bi ni mu mel doy na waa Dakar nga kees ku ñu jàpp rek te yàlla tax moo nu gënal Mbakke nun nañ di sa gannaaw suba ba ngoon na nga yeggale fi nga bëgg jëm yàlla ñu fa jëm petraay bu du weeraay daa war a kor nekk moo waral ma def noonu ni ma def Mbakke yàlla na mu gudd fan ak koo xam ne waa ni jaay waa ajaratu amitin laa ilaaha illallah falaw bu sa jax yow ba càmmiñal mareema waaw kii day sama xarit sama wasila wala ñu ko tuddee sëñ Fall looy ñaay si kanam loolu laa sëñ Abdou Karim loo sëlëm du gañ waa ajaratu nun di ni ngi ñii rek topp ci yow bëgg leen lu ngeen ne loolu la ne lu ngeen bëggul bëgguñu ko di jigéen bëgg a liggéey tamuñu suñu jàppale nun de yàlla na ngeen yeggale ci duwal yi Serigne Touba bëgg naa leen de bu doon ëppee nag ngeen wax ci sama borom kër pour ma seetal fii baax na waaw dama ko amagul sëñ bi nan wax ci loolu waaw kon nag dégg ngeen ki ñuy bëgg a dugal bàyyi ba ndeysaan tàccu leen kan jalo ma dun dam ne bàyyi yëbura dinaa ne jàmbaar nga waaw kan jalo ma dun dam ne bàyyi yëbura dinaa ne jàmbaar nga ndeysaan kan jalo ma dun dam ne bàyyi yëbura kan jalo jàmbaar ji ndeysaan kan jalo ma dun dam ne bàyyi yëbura kan jalo jàmbaar ji ma wayla kan jalo ma dun dam ne bàyyi yëbura kan jalo jàmbaar nga ndeysaan kan jalo ma dun dam ne bàyyi yëbura kan jalo jàmbaar nga ma wayla kan jalo ma dun dam ne bàyyi yëbura ginnaa ne ndaanaan nga ndeysaan waa ñëwal bàyyi yëbura kana ngeen noonu tuub loo ñu fi tuubu ñu jaamu Rahmaan tuub loo ñu fi tuub Seex ma gi leen xariloo yaa bëgg lu baax di def lu baax dugalee dugal jërëjëf salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziare di feeñal sama mbégte bu baax sant suñu borom mi nga xam ne moo ma may dëkkandoo yu baax ba soo woote ñu waaye Serigne Fallou ñu ngi lay nuyu yaa ngi njabootu Serigne Touba gi nga àndal waaye yaa ngi jëwriñ ñi nga àndal di la séeréel ne nag sa maama fii ci jataay bi ñu di ko wax Baye Cheikh Diop Matar bokk ak maam Soda moom soxna May wajur soxna May ak sëñ Amadou Moutar maa nga nee toog ñoo bokk benn baay ba mu déggee ne da ngay ñëw la génne ak seesam teg nee ne ko bu ñëwee nee ko sa maam nee na mi ngi nii sa pegg bu ñu noppee incha allah danañ fa dem nuyu ko moo sëñ Amadou Moutar dafi yónnee mboolem sëñ Cheikh Dara Rahman dafi daan ñëw ndax seen maama maa nga nee toog. ànd bi ñu ànd ak yow balaa suñ tàgg bee tegg ko da ngaa dégg wiiw conseil départemental te loolu am nañ ci preuve bu wér te bu incha allah danañ ko gagné ndax fii ñu dëkk 35 bureau de vote la mi ngi fii 35 bureau de vote te xam naa bi ñu defee sondage guy mbind 99,99 koo wax mu ne man kay bu ma naree war a fas moom saa ay bàyyi ñu ngi lay seereel ne mbawlee maa ngi nii ñun nag lan la waxoon rek ñun amuñu kàddu waaye mbooloo mi daal maa ngi bëgg soxna Amitiin soxna yaa ngi nii toog nga jàppale leen defal leen ay formation yëpp loo man ubbil leen ay compte financement nuy liggéey foo gëstoo gis leen ndax Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma mu baax ma ka daa waxoon ne ko amul njëriñ amut koo xamul noo koy jëriñoo moo am bu la leeree ne lii ngay amee ci ñoom njëriñ ñi ngi nii tiin doxuma sa diggante ak ñoom bala nga fay jógee ñi fi responsable yi fi nekk yëpp danaa la jox seeni numéro ngay coordonné ak ñoom yéen ñi nga xam ne nag yàlla dogal na yéen lañ fekk si bulletin bii danañ ko fi baax waaye mooy bi nga xam ne moom la ñuy wote bu yàlla dogalee nga dem ci mbaar ma juróomi kayit la juróom wet goo ci tàmbalee rek bii mooy ne ca digg ba wet goo tàmbalee rek bii mooy ne ca digg ba bii daal mooy coalition Yewwi Askan Wi
te Serigne Fallou Mbacké jiite département bi ñuy ñaan suñ borom ci barket maamam yu tedd ya suñ borom dolli ko may ndam waaye nag ñu ñaan ndam yooyee bu koy am noonu waa Touba Guy Mbind yàlla nañ bokk ci ñàkk koy may te loolu maa ngi koy séen soxna maam Jaara ja ñoom ñi mu àndal ñëpp kenn ku ci nekk ñu xam ne daal fii moom Serigne Fallou ngi nii Ayda wax na ko léegi mooy borom Touba mooy borom Touba kuy sa baay Serigne Mbacké Soxna Lo kuy baay Serigne Cheikh Gaynde Fatma kuy maam Cheikh Moussa Mbacké Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu dee wër yaakaar naa wërta xëccam réew Mbacké Balla jërëjëf Mbacké ñu ngi lay dalal baax jërëjëf Mbacké. waaw ndeysaan waaw mu ngoog waa dama ni kii dimbali jeunesse bi ki nga xam ni moom la Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo doxale digganteem ak ndaw ñi muy jàppale ndaw ñi nga xamante ni yàlla daa dogal ñu doon jàng ba jamono xaw a jàpp seeni wajur ñu xaw a mel ni man seenum njàng nar a yàqu Serigne Fallou di ko booleeg jàmbaaram ji mu di leen jàppale ba seenum njàng àgg ba ñu mën a liggéeyal Sénégal waaye di jàppale seenum réew muy Serigne Mbacké Diaw waaye xale yi jigéen yi nga xamante ni amuñu ab liggéey tamit mu di leen jàppale kon na ko ñëpp tàccu waaw ba mu bari. asalaamaaleykum waa Guy Mbind ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp. ñu ngi leen di ziare yéen ñëpp kenn ku nekk turam ak santam di jiital ci nuyoo bi Baye Ibra mi nga xam ne moom la ñu fekk si tey di ko jaajëfal bu baax di nuyu xale yi nga xam ne itam ñoo fi nekk lu ci mel ne Madieye Diop ak ñoom Mor Ndaw ñu ngi leen di ziare bu baax ak jeunesse bi nga xam ne yàlla dogal na tey ñu sol ay t-shirt taxaw nii di ko wan ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Fallou Mbacké que quartier Guy Mbind la ñu njëkk a commencé porte à porte jël nañ fi lu toll ak fanweeri xale yoo nga xam ne ñii sol t-shirt yi tey ci lañ bokk ñu ñëwoon dugg ci koñ yi koñ bu nekk kër gu nekk ñu dugg fa waxtaan ak nit ñi wax leen lan mooy coalition Yewwi Askan Wi ak buñ ca àggee nan la ñuy voté kon loolu mérite la ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xale yi. di présenter rek délégation Serigne Fallou comme ni ñu ko waxee à tout moment dañuy jóge fii jàll feneen te waxtu wi dafa xaw a gàtt moo tax xam naa jombul ki nga xam ne mooy introduire Omar Mbaye soo paree ñaari orateur rek lañ fi am amitin ngay dugal suñu paree nga jox ma pour mu wax ci turu Serigne Fallou Mbacké. waaye daal ci leeral Baye Ibra jarul ma lay présenté nit ñi ndax xar kanam yi fi nekk miin nga leen bëriwut lu sëñ Fallou yi dem di ànd ak délégation bu toll nii kon jàpp naa ne jox na dayoo sa bis ndax ni nga waxee ak moom ak ni nga jëfee ak moom. beneen bi ci des itam mooy fa sa tur nekk ca liste bi doy na mandarga kon loolu itam mérite la da nga koo liggéey ñu delloo la ko comme ni ñu koy waxee mbooloo mi kon Serigne Fallou Mbacké moo ñëwal boppam ànd ak Serigne Abdourahmane Mbacké ànd ak Serigne Cheikh Mbacké Gelongal ànd ak Makoura Thiaw ànd ak responsable des femmes Ajaratu Amitine ànd ak soxna Lay Rey Serigne Bassirou Kayre soxna Maguette Xuma soxna Soda Ndiaye Cheikh Mbacké Diaw Moustapha Kane Moustapha Diop Baye Fall Serigne Cheikh Kanji ànd ak Mourtala Niam Mohamed Dian ak Omar Mbaye géwélu Khadim Rassoul donc noonu la délégation bi composé woo kon xam naa pour ñu bañ a guddal rek ñu jox la nga introduire Amitine mu wax ci soxlay jigéen ñi bu ñu paree ñu jox Serigne Makoura mu wax ci turu Serigne Fallou Mbacké. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Guy Mbind ñi ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen nuyu nag ci turu Serigne Fallou Mbacké ak délégation bii mu àndal waaye nag di leen nuyu ci sunu turu responsable Adja Amitine mi nga xam ne mooy responsable des femmes di leen nuyu tamit yow Baye Ibra ñi ngi lay nuyu baax di la ziar di rafetlu mobilisation bii fi am tey ndax fii ku ko gis xam ne wax dëgg yàlla mbooloo mi fi nekk macha allah ñu xam ne nag li nga xam te ne moo ñu dajale fii muy élection locale yi di ñëw muy ñu war a xeex ci liste coalition Yewwi Askan Wi liste bii ñu fi taxaw tey ji nag xam naa du ma ci sori sax ndax Baye Ibra moom yéen incha allah dañoo war a jàppale ndax seen leader seen responsable lañ samp investir ko ci position boo xamante ne bii macha allah kon yaakaar naa ne yéen dañoo ñëw pour ànd ak yéen ngir ñu fal Baye Ibra parce que fal sëñ Fallou Mbacké mooy fal Baye Ibra mi ndax mi ngi ci liste bi te yéen bu fa nekkee ëllëg li muy kaasu yéen la koy kaasal waaye nag ma dégg fi ay njàmbat yi nga xam ne moom la jigéen ñi wax muy ay formation ak ay financement
formation day liggéey nañ ci loo xamante ne bii ci turu Serigne Fallou Mbacké mii 2017 ba léegi bari na foo xamante ne bii jaar nañ fa former ay jigéen tey jii seeni kees mi ngi ci 1 million yu tegal ndax lan Serigne Fallou de du may nit ki aw jën daf koy jàngal nu mu nappe ji parce que fekk nit muy ci koñam jox ko xam-xam boo xamante ne bii sooy dem fa nga koy bàyyi te su ëllëgee daf ciy génnee bénéfice boo xamante ne bii dana dem ba dootul soxla ay banque donte nag financement fi ne ku waay wax ko kon nga xam ne li nga xamante ne bii mooy doxinu sëñ Fallou rek mooy du ñu jàngal nit ki aw jën di maye ay ñaar téeméer ak junne ki déedéet daf lay jàngal xam-xam boo xamante ne bii su fa jugee fa la koy bàyyee ànd ko suñu responsable nga xam ne fu mu formé soo ëllëgee mu ñëw fa def financement kon nag ñu leen di ñaan ndax ku ne xam na ne di si ak élection yi jàmp na kon ñu xam ne ku ne xam na ne élection yi suba la campagne bi di commencé te diggante fii ak campagne bi 14 jours képp la ñu bëgg nag li nga xam ne ñu ngi leen di ñaan Adja Amitine mi incha allah dinañ àndaat ñëw fii defal jigéen ñi Guy Mbind formation dinañ leen jàng def ko aussi ay financement ndax ku ne xam na ne formation buñ la jàngalee xam-xam ba nga mën ko daanu la financer nga am loo jàpp kon nag li ñu leen di ñaan yéen sama mbokk jigéen ñi nga xamante ne bii ku falu yéen a ko fal ay jàmbaar ngeen fu ngeen nekk fu ne fu ñu mos a woote fu ne jigéen ñaa fa man kon nag ñi ngi leen di ñaan ngeen voté liste bii incha allah te kenn ki nga xam ne mooy responsable jënd numéro Adja Amitine incha allah dinañ fi ñëw defal leen formation jàngal leen xam-xam boo xamante ne bii bu ëllëgee bu ñu dem fi lañ koy bàyyi mais nag ngeen xam ne li leen di tax di liggéey tey jii derrière sëñ Fallou Mbacké koo gis doo ko laaj fu mu dëkk ndax koo ko gis rek Baye Ibra bi ngi dox ci ak njàmbaar kon nag amul tam lu jigéen ñi parce que du tey la taxaw fii naan Amitine sama jigéen ñi à chaque fois bu ñëwee que sëñ Mbacké Soxna Lo li mu njëkk a wax mooy Adja Amitine sama jigéen bu leen fàtte kon moom fàttewu leen benn yoon ngalawaay li nga xam ne moom moo ko tax a jóg muy liste bi na ngeen ci jëmbat fulla ju mat sëkk ak fayda ju mat sëkk ba bu le 23 jotee incha allah ca ngoon liste Yewwi Askan bi jàll ak largement ba nga xamante ne bii su boobaa seen i conseil ñooy taxaw fi leen jooxal seen i njàmbat ca xam nga ne mooy njàmbatukaay ba asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar jërëjëf. tabarkalla macha allah waaw mu ngoog de. wallaahi barakaatu. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare lu bari lool ci turu sëñ Fallou Mbacké moom sëñ Mbacké Soxna Lo nuyoo bi ak siyaar bi mi ngi koy toog ci loxol sëñ Ibra Kane mi nga xam ne doomi koñ bi la sëñ bi nee na am na mbégte lool ci jàkkaarloo gum jàkkaarloog yéen ak ni ngeen ko tertoo ak taxaw ngeen taxaw ak mbégte mi nga xamante ne bii mi ngi feeñ ci seeni kanam solo si nag ñi jàll junj nañ ko sëñ bi dafa ñëw ngir libéré nu comme ni ko maamam ju tedd ja defee woon di Cheikh Mbacké Gaynde Fatma kon kaddu gi jëm ci yéen mi ngi jëm ci mbooleem kuy dégg sama kaddu nan nu bàyyi xel tuuti ndax waxtu dafa xat te am na beneen jataay bu mu war a dem ñun ñoo war a sàkku si ndimbal waaye moom waru sàkku si ndimbal ndax yaakaar naa ne koo xamante ne bii sëtëb sëñ Touba nga jamono la soxla waaye soxla woo jamono waaye nag ñun dañuy ay taalibe tey moom mii kat ak nu mel ne ñoom ñun ñoo ñëw joxe suñu bopp na ko aslamtu nafsi te yëg nañ ne fii réew mi toll ci njaam lañ nekk yàlla dogal mu bokk ci ñi nga xamante ne bii gis na gis-gis boobu wan gannaaw lépp di xeexal askan wi ngir askan wi am ci am liberté kon nag ñun ñoo war a ñëw ci sëriñ bi di sàkku ci moom mu jiite nu yàlla dogal mu nangu ñoo jiite kon na ñëpp ànd ci ransi ci gannaawam képp koo xamante ne bii da nga nekk ci dëkk bii tànn benn candidat bu dul sëriñ Fallou tànn nga ak jubadi wala tànn nga ak ñàkk xam
ndax candidat yëpp moo ci gën candidat yëpp moo ci gën ndax jëmmam ji kat ku ne ko jàkk xam na ne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma mooy maamam te lu la waay di gënee lu mu mën a doon lu dul xam-xam lu dul jukko gënu la moom mii nag fa mu bokk na fa waaye lim gën la ñëpp te kenn gën lewu ko muy jukko du wor loolu seere nañ ko ci moom lum la wax loolu moo am lii mu wax soxna Ndeye lay jàllale ko bu yàlla dogalee li muy yóotu mu jot ca muy baatab dogal fas sa yéene def lu raw loolu ndax la weesu mooy wane li nga xamante ne bii mooy dëggal kàddu teyam gii kon na ngeen jàppale Ibra Kane ndax moom candidat la war a falu mu feggoog moom di liggéeyandoo ak moom di doomi guy mbind kon jàpp naa ne bu ngeen falee sëñ Fallou Ibra Kane ngeen fal te Ibra mii kat am na fu mu nekkoon di fi yëngu magam jëmmala am na am xel dofut ji di jàpp ko su bàyyee fa mu nekkoon ñëw jàppale sëñ Fallou mii xam na ne ak lëndëm bokkut ak leer nanu yeewu nun waa Touba nanu yeewu surtout jigéen ñi lu waay di bëgg Touba nga koy wutsee bu ñu dikkee ndax ñu jëfandikoo nu delluwaat te yaakaar naa ne kat Touba ku fi ñëw waruñu la utiliser kon nag na ngeen taxawuwaat képp koo xamante ne bii yàlla dogal na bés wat ba ñu yegg ca na nga jël xam ne yow tey jii lii mooy sa kaddu na nga jël sa carte d'identité dem bureau ba ngay watee nga xool picc mi ñaari picc la xob yi juróomi xob la waaye juróomi xob yooyu kenn lu jàng di xam nga am picc moomee ngay lem ñaar yoon dugal ko ci carnet dugal ko ci sa enveloppe yóbbu ko ci urne ba laal ca encre ba dem ñibbi toogi di xaar résultat noonu lañ koy defee yéen jigéen ñi buñ libéré góor ñi libéré nañ jigéen ñi yéene des ci kër yi li góor ñi yore dëgg-dëgg matut yéene mottali yéene dem yéene dikk wax dëgg yàlla jàppale war na waaye il faut ngeen jàppale ku mel ne sëñ Fallou mii bu toogee toogaale leen yaakaar naa ne loolu mooy fula ji kon képp kuy dégg sama kàddu rek na bàyyi xel ne sëñ Fallou nee na nañ ko jàppale ci lii muy yóotu te ñun ñoo ko war a jàppale boo yeweeku ñu ngi ci ñaam te yëgul loolu waaw ñu ngi may wax ne kaddu gi ñi ngi gàttanlu fii ndax xataayi waxtu wi ndax ñii fi toog nii ay doomi soxna la ñu nekkuñ ci ay caaxaan kon nag yéen a war a jóg yeweeku nekkun politique boo xamante ne bii da ngay fal nit ki mu wan la ginnaaw fii la dëkk fii la juddoo fii la yaroo jàngi bitim réew dikkaat yaakaar naa ne kooku jomb na di wax ab taalibe lu amut kon nañ jàpp te bu nu bàyyi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw tubaarkàlla waaw kon xam naa dañuy tàllal rek sëñ bi daal di ñaan tàllal leen tey wax amiin tañu fas ci sëñ Fallou am ndam lu yaatu amiin amiin raay leen ci seeni kanam auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu Cheikhul Khadim ñi ni seetaan ak di ñu déglu ñu ngi leen di nuyu bu baax di wax sëñ Ablaye question bi ñu laaj danañ sawar lool ci tontu ci am ci mbégte bu baax ñun ci ay jamono day Ibra Kane APR la ñu doon wax boobaat am na lu ko sababoon Serigne Fallou Mbacké mii taxaw tey moo jàppoon ci loxo Macky Sall boole ak ma ak moom am sëñ bi déet ne ko maa la boole ak moom sama taalibe la sama xarit sama lépp 2008 waaye yàlla dogal nag barab boo fa nekkee te gisoo fa sa bopp amoo fa benn njëriñ wàññiku nga fay def waaye yokkoo woo fa nag soo dee askora da nga fay jógee te depuis ba ma fa nekkee 2008 ba léegi keroog ba ma ko fekkee këram laa ko fekk Mermoz ne ko président boobu président assemblée la ma ne ko président doon nga directeur de ba ma ko nee doon nga directeur parti socialiste tax ma doon ko wax ma ne ko doon nga directeur ba doon président assemblée musuma xam sa bureau waaye tey jii nga xam ne nag ñi ngi lay bund xataal te fu ñu la waxee nga ne man sëñ Mbacké Soxna Lo tax ma xam ma dugg yoonu murit man day nitu sëñ Mbacké Soxna Lo du ne ci naaj may na ci ker fas naa yéene lépp loo nekk ma ànd ci ak yow mu ne ma incha allah lépp lu ma nekk danañ ci waxta man da la ma ko waxoon def naa ko moom nag na xool boppam ndax la ma waxoon def na ko wala déet man nag wax dëgg yàlla mënuma la sëñ Modou Makhtar waxoon ne man damaa ànd ak nit daanu waaye duma ànd ak moom di xalanko loolu laa wax
xool naa ba xam ne président ku ànd ak moom da ngay xalangu ma bàq fa bis na tey nag maa ngi coalition Yewwi Askan Wi ci gannaaw Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Mbacké Soxna Lo bis na tey maa ngi leen di xamal ne depuis 2008 ba léegi tey jii laa mas a gis sama tur ci aw kayit tey 2021 bii 2022 bii ci laa gisagun sama tur ci aw kayit tey it sëñ Fallou Mbacké mi moo ko ca dugal coalition bi nu nekk liste ba mu nekk di liste majoritaire bu sëñ Fallou jàllee incha allah danañ jàll te yàlla na jàll ñu ànd ak jàll kon nag may wax nag képp koo xam ne Ibra Kane sa soppe la Ibra Kane sa nit la foo man di ne ci biir réew mi ak bitim réew maa ngi lay ñaan di la jox ndigal ne leen nan na fi wëng Macky Sall tey ànd ci liste Yewwi Askan Wi ànd ak sëñ Fallou Mbacké wa salaamaaleykum wa rahmatullah